tey damay ñëw di wax ci jëmm ji di Babacar Kewulo nekk benn soi-disant journaliste boo xam ne ku Sénégal yi doon déglu la jox ko nopp mais jamono bii dafa mel ne man li ma seetlu mooy waa ji il est dans les manipulations dafa nekk di foowe xelu Sénégalais yi bëgg leen a gëmlu loo xam ne bu àndoon ak juróom benn fukki junni yu mel ne moom ñu takk ay rajo bëgg ñu ko gëmloo itam Sénégal duñ ko gëm lan la ñu bëgg a gëmloo mooy que ne jëmm ji di général Moussa Fall ku baax la jëmm ji di général Moussa Fall nit la koo xam ne il est blanc comme neige jëmm ji di général Moussa Fall amul lenn loo xam ne daan na ko def ci réew mi lu méngoowul ak li yoon ma ne ko yow Babacar Kewulo kan nga yàpp Babacar Kewulo général Moussa Fall lim def ne fàng daj na jantum njolloor ku xool di ko gis ku lamb di ko daj histoire di ko bind nga sañ a taxaw ne yow yaay jéem a ragg général Moussa Fall ci ñaawtee fi mu doon def pendant tout ce temps yow Babacar Kewulo da ngaa jàpp ne sénégalais yi ñoom ay xelu dof lañ yor wala maanaam sénégalais yi amuñuy gët wala sénégalais duñu xalaat général Moussa Fall bi nga xam ne gis nañ fi ay audio yu fuité muy wax ne gendarmerie de yor na ay matériels yoo xam ne nii xëy na gisagu leen ko moo tax ngeen réewlu waaye bis kuñ ci jàpp daañu la def loo xam ne du mujj fenn di menacer Sénégal yi devant tout le monde général Moussa Fall yoroon li nga xam ne maanaam mooy gendarmerie di ko dóor ci kaw askan wi ñëpp di gis général Moussa Fall li mu def fii ci réew mi di wër kër kilifa diine di sosal Sénégal yi naan ay terroristes lañ mook Antoine Diome demoon fee ca Touba ci Sëñ Muntaxa naan ko am na ay terroristes yu préparé pour yàq màggal gi loolu yëpp di fenni kese damaa jël yow Babacar Kewulo mii est-ce que ça va moom gis nga Babacar Kewulo Sénégal yi bu dee am nga lenn loo leen ëpp yow mooy ab bopp la ngandam bopp mii nga yor nii bu dee loolu nga bu dee bopp bu rëy nga jàppee xam-xam mbaama la ëpp bopp fuuf te aw yaata koy dàq yow nag jikkoy mbaam àll dëgg nga yor ndax yow Sénégal dañ laa joxoon bopp di la déglu boo xamoon ne Sénégalais ne kenn moomu leen kenn jëndu leen kenn téléchargé wu leen bu dee fen ngay jaay ak mën a manipuler da ngay dem nga laaj Yérim Seck fan la ko Sénégal yi tegoon ak fan la mujj ak Sénégalais yi wala nga dem laaj Babacar Fall fan la ko Sénégal yi tegoon ak fan la mujj ak Sénégalais yi wala nga dem laaj Assane Gueye fan la ko Sénégal yi tegoon ak fan la mujj ak Sénégalais yi wala nga dem laaj Ousmane Sy Tounkara bii nekkoon DSTV fan la njëkk ak Sénégalais ak fan la mujj ak Sénégalais yi gis nga am na manipulation yoo xam boo ci duggee bu fekkee ba ngaa garder sa dignité bul ci dugg général Moussa Fall avocat yi gën a aay ci àdduna bi mu ñu ko setal général Moussa Fall boo boole woon géeji àdduna bépp nga def ci omo ak eau de Javel ak yépp dugal ko ci bokkoo sànq munoo fexe ba général Moussa Fall set kon bul ñu jéem a forcer loo xam ne wóor na la wóor yàlla ne du jàll yow li ngay def nii xam nga nu mel li ñu bëgg a gëmloo dafa mel comme si nga fekk nit ku taxaw yaa ngi dégg nga bëgg a jël gileemug lëmm dugal ko ci gimiñam xam nga loolu c'est impossible te tubaab ne l'impossible n'est jamais possible lu munul ne bul jéem a dugg sax ci di jéem a seetal général Moussa Fall bul jéem a dugg ci jéem a seetal général Moussa Fall Babacar Kewulo li nga am ci crédibilité ku si néew garde ko li nga am ci dignité ku si néew garde ko gis nga affaire mercenaires yi bu ci dugg affaire markatu bun yi bu ci dugg affaire tappale yi ngay def nii bu ci dugg journaliste bu ñàkk crédit ay valeur am bu perte ay valeur am yoon wii nga jël moo ko xañ donc nag dañuy wax ne daw ca ba ngay ami tànk gis nañ ne saa bu ñu tuddee général Moussa Fall nga génn di wax xaw ma loo seq ak général Moussa Fall mais li ma wóor yàlla ngay wax mu tegoo ko ci dëgg tegoo ko ci xam-xam parce que mënoo fee xam wala nga gis fi lu Sénégal yi gisul ak seen i gët man damay wax ne Sénégal dafa am problème journalisme parce que journaliste boo dem ba am ci moom yaakaar gëm ko foog ne kii kat nit ku honnête la nit ku dëggu la nit ku am crédibilité la nit kuy dox ci éthique ak déontologie la malheureusement bu demee ba ci biir mu wan la man ndeke du ma dara moo tax nit gaawut a jar a jox confiance man Babacar Kewulo man nit laa koo xam ne damaa jàpp ne bokk na ci journaliste yi gën a dëggu alors que c'est pas ça parce que nag yow moom ku la fekk nga naan da ngay jéem a défendre général Moussa Fall loolu de mooy Firawna ku baax la moom général Moussa Fall ku baax la billahi fu mu baax rek jàpp ne Firawna mi nga xam ne moo taxaw ne ana rabbukumul a'la ki taxawoon wax loolu yaakaar naa ne billahi défendre ko sax moo gën a yomb nga défendre général Moussa Fall yow général Moussa Fall li mu dund ak Sénégal yi fii ci réew mii janoog ay ndaw yoo xam ne ils sont sans défense ngay wax say ndaw naan leen say élément naan leen dóor leen ci seen kaw bu leen yërëm toroxal leen matériel naan jën nañ matériel yoo xam ne nii tey képp kun jàpp na nga xam ne lépp dëgg la di menace di tëkkuwaat en tant que ab général bërki demoo Njaay ngeen dégg benn officier boo xam ne général Moussa Fall la porté plainte double plainte ci lu ñeel mbirum harcèlement mbirum torture ak li nga xam maanaam mooy ay façon yu metti kidnapping
général Moussa Fall boobu kan moo war a ñemee taxaw ab journaliste taxaw di ko défendre ne ab journaliste nga ah. gis nga ku mel ne Yérim Seck li ko yàqal man li ma jaaxal Sénégal dafa bëri ay maanaam ay politiciens déguisés nekk politicien pare nekk journaliste di wax ganaar li naan dàq ganaar waxaale sa soxla yow général Moussa Fall da nga koo mën a sang boo doon yendu ci réseau yi pendant 365 jours di wax doo nelaw doo yeewu du tax Sénégal yi gëm li nga wax ci général Moussa Fall parce que général Moussa Fall ñëpp a xam nañ ne nit la ku bon ku yées ku soxor ku ñàkkoon yërmande ci li nga xam maanaam moo nekkoon général kooku yow yaa sañ a taxaw fii di ñu wax général Moussa Fall ku baax la. Babacar Kewlo mi kan est-ce que kii nekkul na day màndi kii est-ce que nekkul na day màndi xam nga am na benn jëm bu fi doon def lu xaw a mel nii ba ka Sénégal yi secrétaire daa daw duggaat ci kàmbam muy Pape Ndiaye bu nekkoon Walfadjri fii la ko Macky Sall jàpp fii la nekkoon di waxal Ousmane Sonko di waxal dëgg te yàlla rek tax Macky Sall jàpp ko mu dem kaso génn bëgg a changer version ne yor naa missile yoo xam bii yoon ci côté opposition bi laa koy dóor boobu Pastef mu nekk opposition naan 2024 dinaa ko génne jàppoon na ne boobu 2024 xam naa gëm la woon nañ ko 2024 ñun ñoo fi nekkaat ba tey ñu ne ko demal wax contre ba mu génnee gars yi dañoo attaqué dal ci kawam dafa dawaat génn de yàlla dimbil na ko nag moom xëy na mi ngi garder dignité ba léegi xëy na wala mi ngi garder ay valeur ay kii nu mu tuddati personnalité ba léegi ndax jot ta wax waaye billahi wallahi bu la seytaane jayee ba nga bëgg a jënd Sénégalais yi ak général Moussa Fall bi da nga ànd ak moom dugg ci kàmb suuru ndax koo xam ne jamono bii maanaam kuy naaw jëm ci kàmb la kooku maanaam jërta àndal de dafa am ñoo xam ne jéem leen défendre sax mooy wane sax naafiq général Moussa Fall daf ci bokk te Babacar Kewlo nit da ngay xam lees waxul am na dossier yoo xam ne boo doon avocat sax ku la ko bëgg a jox da nga ko war a boycotté xam ne am na dossier yoo xam ne day yàq sa palmarès day yàq sa li nga xam ne mooy sa dignité il faut que ñu arrêté yenn yi beneen bi ci topp dinaa wax ci lu ñeel mbirum manifestation bi nga xam ne maa ngi dégg ñu naan ñii di liggéeykatu poste yi dañ ko programmé le 27 décembre ci weer bi ñu nekk fële ca buntu assemblée nationale te xam nga ne jour boobu ci la Ousmane Sonko war a def loolu ñuy wax DPG maanaam déclaration politique générale mu nekk loo xam ne sabotage la kese lañ ci jublu ndax xam ngeen ne liggéeykatu poste yi li leen dal bu fekkee am nañ kenn kuñ koy rapproché wala kenn ku ñuy mere nañu mere jëmm ji ñuy wax Siré Dia bi nga xam ne moo doon def ay li nga xam ne maanaam mooy ay emploi fictif yow bërëb boo xam ne 1000 personnes la war a def nga dem def fa 4000 nangam personnes te lépp ay emploi fictif lañ Siré Dia ñaata milliards la ñuy jiiñ ne moom la sàcc 108 milliards Siré Dia ci paa bu toll ne moom damay wax ne gis nga poste moom lañ fa sàcc ay milliards bokk nañ ci secteur yi ëpp milliards yu ñu sàcc léegi nag bu fekkee dafa am ñu ne seen ginnaaw yéen liggéeykat yi di leen jay naan leen dem leen ngeen saboté billahi laa lay giñal baye boo gouvernement bi teg ay mesures yu sévères képp kun fa gis nga xand foofu noonu maanaam luy niroog plateau rek ku fa mën a assemblée sax waaye luy niroog plateau rek ku fa jege ñu wulli la mel ne xaj ba duggoon jumaa ja bu ñu la ko defee ba bala daañ respecté gouvernement bi parce que nag dañuy wax ne trop bon trop con mbaax gu ëpp moom ak ndof la tey jii nii am na loo xam ne wari su ko may kenn jour déclaration politique générale waxuma la sax Dakar waaye fépp ci Sénégal war ñoo may kenn nga def manifestation parce que am loo xam ne sabotage kese lañ jublu terewuñ kenn manifestation ci yeneen jours yi mais jour DPG amul nit ku war a mën a am droit taxaw naa na nga jéem a saboté ndax ay nit ne sa ginnaaw parce que gis ngeen opposition milliardaire bi ñoom lu ñu mën a def pour saboter pare nañ ko lépp lu ñu mën a def pour saboter pare nañ ko génn leen ci ngeen nekk te xam ne Sénégal gii bu ngeen jàppee ne man ngeen fee saboter lenn yéen a ngi nax seen bopp yéen a ngeen nax seen bopp jóg leen ci lii ngeen ne bépp politicien bu leen taxaw ne dem leen def lii danaa leen jox lii yéen seen bopp seen xel ngeen di foowee de ñii kay mun leen saboter parce que ñii yàlla ànd ak ñoom ba leen seen caaxaan yi ak seen tappale yi ngeen nekkee Sénégal dafa am loo xam ne daf fi jeex mooy affaire chantage daf fiy jeex affaire chantage daf fiy jeex ak affaire manipulation daf fiy jeex yi ngeen def nii yëpp ay bu fekkoon da ngeen bëgg a manifester bu yàgg ngeen di manifester kenn terewu leen ko mais jour déclaration politique générale ngeen naan da ngeen di manifester loolu yabaate la ak reewande jërë ngeen jëf.